sëriñ bi soxna si bu dee yaa ngi soog a dugg ci chaîne bi di TNM TV ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ba noppi ba sa cloche de notification bi la ngir mën a jot suñu vidéo yi. Mbokku téléspectateurs yu Total New Media TNM TV de près on se comprend mieux ci jegewantoo rek li ñuy gën a xamante ci li gën nag ci wàllu xibaar saa su ne bëgg nañ di leen ko jëli di leen ko àndil di leen ko dégtal fi nga xamante ne nag moom mooy suñu plateforme rawatina nag di leen wax ni rek woy leen di abonné bu baax a baax ci chaîne bi di Total New Media waaye tamit daal di bës cloche de notification bi ngir rek ngeen di mën a jot lépp lu jëm ci ay vidéo ci wàllu xibaar tamit à temps réel rawatina ci Facebook da leen ñu topp ak noonu ci Instagram mbokk yi dale nag jàmm ci entretien spécial bi tey rek ñu nar am mbégte daal di dalal ki nga xamante ni moom mooy docteur Babacar Niang noonu ngeen gën koo xam nag ci waxtaan yu am solo yu muy amal mu jëm ci wàllu actualité ci Sénégal kenn dootu ko présenté waaye dama koy bàyyi rek mu nuyu ak suñu mbokk internet yu Total New Media docteur asalaamaaleykum. maaleykum salaam Thiam. maa ngi nuyu waa Total New Media bi anglais la xanaa. anglais la waaw. bon vous êtes une filiale. oui bon c'est bien international alors. voilà c'est bien exactement média yaa ngi avancé c'est bien. félicitations maa ngi nuyu seen njiit ak di nuyu seen i auditeurs. en français wala wolof. ah wolof wolof di nuyu seen auditeurs ak seen direction. yaakaar ne waxtaan bi daal ñu am ci mbégte am ci tiré am ci njëriñ aussi. mbokki internet dañuy rek dugg ci waxtaan bi daal di rek wax ci poñ bu njëkk bu soxal nag jamono ji ñëpp ñu bëgg a xam nag docteur bu ñu déggee rapport médical da nga xam ne léeg-léeg suñu jàng sorewul ci wàllu médecine lan lañ ci mën a jàpp wàllu rapport médical. rapport médical moom dafa may règle yu bari yu ko tënk. rapport médical yaa ngi am droit envoyé il faut que malade bi déjà d'accord. la famille. doxal ko rapport. waaw donc malade bi la ñu war a jox rapport wala famille am direct te ñoom bu ñu ko joxee sax am na yoo xam ne dañ ko mën a firnde il faut ñu dem ci seen beneen mbokk médecin mu jox leen ko. d'accord boo hospitalisé ba pare nga génn man dama lay def rapport jox la bind la ci ay termes médicaux. boo bëggee toog ak man ma expliquer la lan la mais di ci gënoon mooy nga am sa mbokk médecin wala entreprise bu am médecin boo delloo ci entreprise yóbbu rapport bi kooku jël ci élément yem important pour directeur bi ne ko Thiam de feebaru jàmm la amoon tane na mën na reprendre liggéeyam day am da même certificat d'aptitude bu siy génn yoo xam ne kii ndax mën na reprendre liggéeyam wala ndax dafa war a noppaloo ko tuuti wala dañ ko war a changer de poste en fonction des rapports médicaux. D'accord. Voilà. Dans l'administration aussi ou la médecine du travail ils reçoivent des rapports venant des praticiens des soignants voilà ñoo ko war a traduire pour seen direction. Un directeur général d'une entreprise de bâtiment boo ko joxee rapport médical boo dafay tension ay température. da koy jaxase ay scanner ak yooyu. nga xam. yow mi nekk médecin d'entreprise bi yaa ko koy traduire. dama lan moo ko intéressé est-ce que sa employé bii là dina mën a liggéey wala day nekk en congé wala dañ koy remplacer pendant quelque temps wala dañ koy changer poste. def naa rapport bi ñu gis ni tamit ñu defoon ko xamante bu fiite entre guillemets. defe naa ministre bi ni ñu ko joxee waru ko woon joxe noonu. fekkee ministre moo jot rapport boobu soit moom beneen médecin bu koy traduire. soit waa pénitencier am seen médecin bi daal di ko xaw ma traduire daal. daal di xool daal li ci gën a am solo. mais est-ce que doonu ko woon est-ce que Sonko war nañ ko continuer bàyyi fi mu nekk. wala est-ce que Sonko war na génn pour dellu Sébikotane est-ce que wala Sonko toll na foo xam ne dañ ko war a libérer. loolu la rapport loolu loon traduire. après vous lirez lettre médecin bi ko lire war ko jox benn ministre de la justice. boo xam ne du médecin. lettre warul demee noonu. ay résumé lay def résumé. parce que liy intéresse ministre bi mooy décision administrative bi wala politique bi pour xam ne Sonko toll na foo xam ne nii ak nii lii la ñu war a def wala pour prendre décision. d'accord mais di jot ndax tension bi baax na ndax xaw ma dafa nekk dans le coma wala dafa kii. loolu yëpp vraiment. matul woon bu fekkee foofu la jëm loon daal déjà lettre yooyu ñoo war a nekk ci ministre de. d'accord est-ce que wàllu rapport tey ci médecine mën nañ ci wax secret médical. wala du benn loolu moo tax mu ne rek dès le départ limité nañ ko. d'accord. kii feebar ci boppam. déjà bu naa des sa ko moom la ñuy wax ne kan nga bëgg ñu jox ko. wala ñu jox ko ci loxoom. s'il le faut sax mu signé double bi ñu wan ko ne même moom moo ko jot. nga mën a yor sa kayit que yow moom nga ko jox. nga demee bu fiitee ci moom rek la mën a jóge. d'accord
wala yow sa waa kër sa secrétaire wala yeneen médecins yi ngay liggéey xam nga ko day permettre déjà di xam fuite bi fu mu jógee parce que secret médical dañ ko war a protéger. D'accord. Secrétaire médical ils n'ont pas l'engagement du serment d'Hippocrate mais bu ñëwee da nga leen di tàggat. D'accord leen attention fi ngeen di nekk bu ngeen gisee kenn ci mbedd bi sax bu leen dem seen kër ngir waxtu loolu moom may boole souvent samay mbokk sama benn mbokk day ñëw faju si ma ñibbi kër ga du ma ko wax kenn. dëgg la ba mu yàgg ñu dégg ne kii de dégg nañu dafa hospitalisé maa leen waaw boobu sax doo ci sawar. doo ci sawar ndax bëggoo cee yegg man mënuma kii feebar mënuma ñëw di wax ne daf feebar. bon mais ci croyance sénégalaise bi nag dañuy defe ne yow boo gisee malade rek ku la jege ñu war nga dem ci say mbokk ne ko attention kii daf feebar. léegi nag à moins que ne kii feebar ne ma man day yëgal ko nangam wala yëgal ko kële. d'accord wala soxla naa tel moo xam ne maa ngi fi. peut-être moom may dimbali ci facture bi wala moom may indil garab wala moom may indil ay. d'accord donc ci loolu est-ce que tey waa ordre des médecins am nañ seen place ci coow li am tey. bon pas forcément. parce que discussion bi entre politiciens la bu nekkoon entre médecins la ñu accusé bu nekkoon ne médecin la ñu accusé tey médecin moo ko fuité médecin boobu ordre des médecins war na ko contacter ne yow lu tax nga def lii. bon ordre médecin fii tamit bon bu ñu nee lettre boobu ci kii la jëmoon ci ministre de la santé madame Tall. ministre de la justice actuelle de la justice madame Tall. madame Aïssata Tall Sall. doon nañu wax ne médecin bi ko bind attention données yi waroo ko jox un ministre. d'accord. doone bu am sa tension am sa diabète gisoo lettre benn bi sax am na lu ñu tëb. am na lu ñu tëb antécédent lañ def. te dañuy arrêté antécédent li ci desee bokkuñ ko. te boobu tamit boo gisee kenn signé wu ko. mooy bii am antécédent principal bi. bon est-ce que. y a une nuance un peu. donc y a pas de légal est-ce que c'est pas légal est-ce que c'est pas falsifié est-ce que c'est pas jëluñu éléments yi leen ci neex rek. beneen bi nag li ma jaaxal on est un professeur bu nekk au niveau des prisons. bon peut-être mu am fa vacation mais loolu su ma yëg ne comme un professeur dans ce pays là où xam ne les enseignants vraiment sont rares jël un professeur muy nekk médecin d'une prison bon bu ñu ko mënee am de tant mieux mais pour le moment de am na fu ñu war a nekk foo xam ne amuñ fa professeur. voilà ba tey rek ci wàllu actualité est-ce que docteur tey ci loolu war nañ ci mën a daan nit ba jamono ji ñu koy tëj ci kaso bi ci ay rapports yoo xam ne nee nañ peut-être dafa fuité. ñu jékki saa gis ko ci réseaux sociaux yi. nee nañ nag jamono ji tembe am nañ ñaari arrestation ci côté parti bi di Pastef ku ci mel ni Amadou Ba. war na janook procureur ak juge ak keneen ku ñu jàpp mais docteur loolu tey est-ce que ñoom seen responsabilité la. non ça dépend nee na bu ñu jaaree yoon kooku Amadou Ba ni mu jegeñee Macky sax na Macky. Ousmane Sonko futur président Sonko. ni mu ko jegeñee bu fekkee Sonko. jox na ko famille am wala famille am jox ko am na droit moom diffuser ko. d'accord. surtout bi nekk principal parce que yow malade à tout moment tu peux demander à ton médecin de te faire un rapport. exactement est-ce que da nga bëgg ñu yóbbu la feneen est-ce que da nga bëgg ñu évacuer la. est-ce que da nga bëgg sa assurance sax daf koy laaj. assurance dañuy laaj kii ngeen di faj foofu ban la am mais assurance dañuy am seen médecin bu médecin bi jotee rapport médical complet bi moom moo koy traduire. est-ce que maladie bi déjà bokk na ci assurance est-ce que assurance dina ko couvrir maladie bi ñaata jours la war a durer léegi dañuy codé yëpp palu warul dépasser 3 jours. fracture de jambe warul dépasser bu ñu opéré warul dépasser 1 mois parce que aussi avant da nga daan gis ku ñu hospital rek bàyyi ko hôpital mu toog ay 1 an sax. ñuy fay ko dugal suñu poche. loolu yëpp pour limiter ko léegi dafa am ay assureur dañu am ay médecins conseils yoo xam ne ñooy xool rapport yi xam ndax lii maandu na ndax yem na wala ëpp na. d'accord donc loolu tamit am na léegi nag rapport boobu Sonko war na ko jot. rapport bu hôpital principal bind Sonko war na ko laaj mën ko jot. bu ko joxee Amadou Ba am na droit diffuser ko. kon li mu def du délit. non mais délit par rapport à qui. d'accord. délit par rapport à parce que document administratif la. parce que document administratif la côté pénitentiaire bu waroon dem ministre. kooku moom vraiment xaw ma mais médecin boo ko bind même en pénitencier waroon na ko mën a jox. l'intéressé. après moom mu xool mu koy jébbal. voilà. d'accord déjà waroon na ko jox bu fekkee Ousmane Sonko moo ko yor d'accord si ñu diffuser ko jox ko kii ko diffuser. Bon, les avocats pourront décider, mais côté médical, je sais que Sonko a le droit de rapport médical bu jëm ci moom parce que sa yaram luñ ci def am yaa ci war a jëkk am droit. D'accord. balaa ñu koy yóbbu sax moom war a leen signer autorisation. mais nag en prison nag xam nga am nga droit yu bëri da nga koy perte. bon surtout ku perte droit te deful dara maa ngi duggaat ci jugement boobu. déjà ba léegi amul condamnation. bu tax ñu mën ko téye.
bu fekkee bële la contumace bi def naa coow bi. ba tey ñu ngi ci. procès Prodac moom moo des. ba léegi voilà procès Prodac y' a pas d' arrestation. kooku condamnation pécuniaire la rek. bon bu ñu ko confirmer même pécuniaire bi lay wane. à moins que ñu yokk ko. parce que appel bi ñu def appel te temps yokkoon nañ ko benn yoon déjà. parce que bële paase dafa ci kon génne ñu ne deful dara. gars yi def recours après dem cour suprême encore une fois. benn fast track xaw ma. waaw dossier. le 26 bi ñu lañ ko waroon a taxaw monté à 200 millions. defaat ko 2 ans bon 2 ans wala 6 mois. non 6 mois avec li nga xamante ni moom mooy sans sursis. bi mu waroon sans sursis voilà sans sursis. boobu lañ njëkk a def boobu lañ njëkk a def après waaw bu si topp ñu daal di. beneen bu njëkkoon a def de boo xam ne moom amuloon sursis. amuloon sursis mooy 3 mois. ñu defaat ko avec sursis muy 6 mois. deuxième bi ak 200 millions peut-être benn bu 2 ans boo xam ne. mais ñoom objectif bi ñu am daal mooy gis nañ ko 2 fois dañu nga si Khalifa Sall bu bëggoon a présenter première fois ñu def tout pour faagaagal ko. kii tamit ñëw nañu xam ne intention bi ñu am rek mooy bañ a bokk ci vote yi kenn ci seen membre sax wax na ko kii bés bu ñu ko bàyyee bu demee def ñuy gagné. président bi wax na ko ñi mu nekkal nee na attention bu ñu perdre pouvoir bi je dis que ñu toutes mes responsabilités na ku nekk def li mu mën pour que ñu rester au pouvoir mais j'espère que ce sera ni mu koy waxee ce sera dans la légalité. donc si loolu docteur ñu des rek ba tey dans le cadre de la santé de Ousmane Sonko le leader du parti Pastef ñu gis ni tey ci wàllu médecine par exemple nit ki mën na yor patient mu gis ne à stade boo xamante ni est-ce que patient am la war a déglu bi nga xamante ne moom jamono ji gisul lu dul bëgg-bëggam wala dafa war a topp liggéeyam ba daal di koy tënk ci hôpital. maanaam pour Ousmane Sonko delluwaat waxuma ko Ousmane Sonko cas général la wax. parce que du Ousmane Sonko rek mooy def grève am na ñeneen aussi ñoo xam ne seen religion def na leen bu ñu leen jox deret am na ñoo xam ne du ñu nangu dem réanimation bon am na xeetu religion yu bari yoo xam ne am na lu ñuy bañ ci médecine. témoin de Jéhovah ñoom kenn waru leen transfuser même bu ñuy dee. bon mais on a eu des procès en Europe boo xam ne médecin bi day gis ne que dañ ko yóbbu tribunal mais mu sauver malade moo ko gënal. léegi nag ñu ngi inventé yeneen système yuy remplacer deret pour mën a régler problème boobu. léegi sang artificiel c'est bien en cours mu ngi avancé. loolu plus tard def naa ñoom sax témoin de Jéhovah ñoo ci gën a jóg pour sang boobu am. donc tu vois léegi lu nekk dañ ko gis. parce que gis benn murid boo xam ne nee na patron nee na sëriñam ne ko bu mu jël assurance. parce que prévoir ay feebar kooku yàlla rek moo ko yor. donc tu vois kooku est-ce que voilà. donc gis nga. donc yooyu yëpp nag bu amee yow sa médecin bi yaa ngi def sa serment d'Hippocrate dimbale nit mu bañ a faatu bu say moyen may la ko loolu ngay utiliser. bu demee dañuy ne mënuma nanguma lekk ba nga gis bon sinon lu ñu koy yóbbu hôpital. bu fekkee dañu la obligé hôpital pour bañ la faj autant def ni anglais yi defoon la du anglais sax mu tudd irlandais yi defoon. ñoom dañ toogoon ci benn kër kenn du leen laal ñuy def grève de la faim ba ñu faatu ñu dem yóbbu leen. fii nag boo nekkee hôpital aussi y a un deuxième avantage de l'État c'est que day wax ne de assister na malade bi. assister na prisonnier bi. prisonnier bi nekkoon na prison commencé sonn mu yóbbu ko hôpital bi décide def ko yóbbu en réa xam nga foofu pendant ce temps là presque responsabilité bi état bi wàññeeku na. d'accord mu ciy génn. te si en plus bu ñu ne moom moo teyal boppam bañ a lekk xam nga aussi c'est un argument pour l'État pour que. ñu bàyyi ko noonu pour que ñu bàyyi ko noonu. bon jéem nañu sensibiliser seen jabar jéem nañu sensibiliser yëpp attends kii tamit borom kër la xalifa la woon kilifa la woon vraiment ku nekkoon présenté woon présidentielle en 2019 bi nekk 3e ba fii léegi ñu naan 97% de la population ñu ngi ci ginnaawam bon kooku tamit am na yoo xam ne waroon na laaj benn certain respect. d'accord te boo feebaree tamit war na foo toll foo xam ne prisonnier waratu la nekk prison. kooku ñooy wax certificat de conformité à l'emprisonnement. donc waroon na am tey mais nag bon comme ñoo nee nañ yóbbu nañ ko hôpital nekkatul prison bon certificat médical boobu tamit defe naa du mën a kii. léegi certificat médical buy wax ne génnal hôpital bu faju sa kër nag. bon kooku tamit mën na am. mën naa am aussi médecin bi mën na toll foo xam ne kii nee na ko man damay faju ci sëriñ wala damay faju ci nangam. mais mu topp mu délivrer ko mu délivrer ko ñun yóbbu nañ ko ay malade ci ay sëriñ yu bari. malade bu nekk réanimation am machine. ñu jël ambulance médicalisée dugal ko ci avec respirateur yóbbu ko ci sëriñ. loolu topp bëgg maanaam loolu droit la quoi parce que sa yaram tamit droit bi nga ci am même boo nekkee ci yoon. am na droit boo xam ne sa yaram moom.
vraiment amul beneen institution bu la ci mën a appelé. mais docteur ci loolu est-ce que tey comme ni nga koy waxee nii ci site yi ci yenn médias yi est-ce que tey am nga li nga dox pour maanaam mën a yëgal Ousmane Sonko ni lii muy def ci wàllu grève baaxul. ah man de def naa ko depuis le mois de juillet. d'accord depuis le mois de juillet bi ma njëkk prière de la faim bind naa un article ne Sonko vraiment prière de la faim nañ la soxla 2 fois pour diriger pays bi dañ la soxla aussi pour jàppale population bi la gëm. donc c'est pas avec guerre de la faim boo xam ne day wàññi ay cër ci yow. da koy bàyyi ay séquelles aussi. te ñii ko nar a juger tamit presque loolu moo leen arrangé mais dañuy wax ne lu moom. donc léegi bu demee darkol ci ñoom état bi dañuy wax ne ñun de lekk baa ngi nii ñu ngi ko doon teg moom moo bañ a lekk. jox nañ ko teg nañ ko ay médecins pour médecins yi faj ko nangul ñu faj ko. boobu moom parce que dañuy dégager seen responsabilité. donc mu ngi leen may occasion presque ñu réaliser mu bañ a présenter wu à la présidence. d'accord mais ci loolu yow. mu bañ a même am aptitude. parce que ñu commencé wax ne day délirer. day perdre connaissance si séquelles yooyu laa bëggoon di ñëw. mais déjà loolu rek bu ñu ko waxee. ku ñu ne da ngay présenter au président ñu ne mas nañ am certificat médical buy wax ne àndul wax sa sago. kooku est-ce que dina mën a nekk président. parce que comme c'est le cas de Joe Biden. moom des fois aussi tamit dafay am yenn problème de mémoire yoo xamante ni de mémoire. ñu wax ne est-ce qu'il doit pouvoir continuer. exactement nag il faut que ay médecins taxaw def certificat médical testé ko les psychologues le font très bien. xam ndax ànd nga sa sago. kooku tamit dañ koy def même ci ay données. am na données yoo xam ne waa ji day dund ne xaw ma mbindaan mi mu may doon ay doomam a ngi toog kooku dañ ko yóbbu ci médecin ñu xam. ñu xool parce que ànd na sagom kooku l'islam wax na ko. defe naa médecine aussi wax na ko. il faut que mu ànd qu'il ait l'intégrité de son cerveau. et de ses facultés mentales. faculté mentale lañ koy woowee. d'accord am na test bu ñu lay def xool ndax ànd nga sa sago. kooku la ñuy wax faculté mentale bu fekkee ànd ak sa faculté mentale ñu ne moom boo na décidé day may mbindaan bi genn wàllu këram. kooku kenn du ci mën dara voilà. D'accord. Présidence tamit defe naa y a des certificats médicaux yoo war a joxe. pour être apte. parce que bu jotee bu ñu xoolee affaire yooyu yëpp est-ce que du la gàllankoor. d'accord ci loolu ñu gis ni taskatu xibaar bi di Papa Alé Niang moom vraiment fan yëpp day génn di alerter. di wax ci mbir mi waaye tamit andi ay preuves yu wan ni moom ay médicaments ci ginnaaw bu mu génnee ci xiifal bu metti ba mu doon def da ko bàyyi ay séquelles te garab yooyu noonu nee na. médicaments yu mu yor wala le séquelle donc garab yoo ko andil séquelle wala le fait qu'il a grève de la faim moo ko bàyyi ay séquelles ba muy jël ay garab yoo xamante ni dafay jóge bu tugal. muy mel ni kon séquelles yooyu bu desee si doomu aadama ak ku mel ni njiit bi di Ousmane Sonko ci parti Pastef rawatina Sénégal ak li mu bëgg. loolu yow nan nga koy jàngatee. man de loolu moo tax ma ne réanimation bi ak grève de la faim bi moom bu fekkoon ne day xaw ma lan càq-càq nu mu tudd sax seen combat boobu mortal combat bi mu doon woote càq-càq nu mu tudd càq loolu kii seen xeex boobu mooy seen gatsa voilà booy gatsa nit nga may ko ay armes parce que là loolu la ñu gis ku doon nga doon gatsa nga di ko may occasion mu yëg sa kaw loolu mooy njaaxal. Premièrement bi mooy grève de la faim lu ci indi ñoom dañuy wax ni du seen responsabilité. Deuxièmement bu santeem sooxee loolu tamit daf leen di arranger. donc voilà 2 éléments koo xam ne da ngay ne dafa gatsa vraiment waroo may occasion yooyu ki ngay xeexal. d'accord loolu laa ci mën a xam. d'accord ci loolu docteur ñuy wax rek ba tey ci wàllu actualité on y a quelques mois des élections ni ñu ko jàngatee. muy mel ni rek ñenn ñi jàpp nañ ni parrainage moom ci dëkk bi jafe na lool. parce que dafa am ku ñuy xaar. yéen ñëpp dafa am koo leen di xaar. ba defe naa ñi parrainé wul am na lu ñuy xaar bu ñu demee bañ ne la à Ziguinchor décidé que war na nekk ci parrainage bi xam nga premier espoir la. ñu tas espoir boobu ne day dem la cour suprême. cour suprême kañ la suba wala ginnaaw suba. kooku ñu xaar li ñuy wax. Sénat moo waroon a génn tey xam naa balaa ñoo tëdd ci kaw lal. Sénat tamit day génn war na génn décision ci waaw ak CEDEAO tamit war nañu àddu ci mbir yooyu yëpp tamit dina tax gars yi yaakaar encore ne balaa may parrainel kii dem xaar kii ma yaakaar. loolu la de parce que parrainage di ci benn yëngatu gis na premier ministre di dem dafay tournée économique. waaw mu ngi Thiès actuellement avant d'habitude dañuy wax ne parrainage bi fii la toll am nañu déjà 4000 personnes wala matal nañu. day am na sabaru parrainage da daan am. invitation parrainage da am. est-ce que dégg ngeen ko yéen journaliste avant ni ngeen di invité boo ay cérémonie de parrainage. ñu ngi xaaral waaw pour recevoir les lots pour recevoir quelques lots de parrainage. mais apparemment ñu ngi ciy dégg. bu nekk day gaaw di wax ne man de am naa temps de parrainage. mais defe naa am na lu fa bloqué. lu fa bloqué ci fànn boobu. am lu ñu xaar parce que am na kenn ku ñu ne
am na 97% de la population. c'était en 2019 mu Ousmane Sonko ak sondage yi nga xamante ni waaw 97%. ba tey mu ngi resté intact. mais est-ce que ñoom li leen di génn de sondage mooy xale yi di génn di sànni ay xeer. mais kooku mënatuñ ko avec les nombres de milliards d'armes yi ñu jënd ak xale yi ñu rey ak góom yi ñu rey man yéen ñi ñu rey sax defe naa bon boobu ma ne c'est pas grave mais bu ngeen giseen xale yi nga xam ne seen avenir dafa yàqu ay balu fetal ci ay hanche koo xam ne dootoo mën a dox sama benn frère dañu dagg tànk bi benn balle recevoir ci tànk bi boobu kaa mën naa ko wax vraiment de façon détaillée mais pour te dire sans compter ñeneen ñi ma recevoir fii sans compter ñeneen ñi hôpitaux yi recevoir kooku defe naa ko mën est-ce que ku mën doo jël gaal gi nga daw ko. waaw ak phénomène gaa ngi jël gaal gi de. phénomène mbëkk mi docteur loolu noo ko jàngatee nag parce que mbëkk mi moom du arrêté aussi je pense officiellement. du ñun ñu war a interdire mbëkk bi. d'accord. dëkk kuy jóge sa kër ne day dem di uti lu ko bien-être nu mu gën a amee ndam nu mu tekkee kooku état bi moo leen war a favoriser. jox leen ay conseils. bu ngeen di jël gaal bi war na am 50 personnes au lieu de 300 personnes war ngeen am ay gilets de sauvetage war ngeen yóbbuwaale lekk bii boo xam ne du yàqu mais ñoom xam nañ ko sax dëgg naa du yóbbu mburu xam nga lu ñu yóbbu biscuit voilà biscuit boo ko xoojee si ndox géej bi sax dañ koy lekk. muy mel ne tam donc ñoom seen bopp ñu ngi développé ay technique maintenant xam nga lu ñu réglé wul. bu yàggee bandi dañu bari ci biir léegi am nañu seel génn gaal dafa ay contrat 100 personnes ñu jox leen 500 mu nekk 50 millions ñu defal leen tuuru gaal. dem ba ginnaaw il dafa 3 jours ginnaaw Madeleine wala reer. gis nañ fa ni ay gaal yoo xam ne dañuy teer si dañuy tekki saa yi ñëwaat. dañuy teer si waat mais waa ji encaissé na 50 millions. ñu beneen mafia boo xamante ne 50 millions jënd benn gaal 10 millions am dese 40 millions jox borom bateau bi kii dawal bateau bi. capitaine bi nangam bon war na dese au moins 30 millions. def tuuram ñenn ñuy wàcce woon fii sax dégg na Lagon doon nañu wàcce woon leen lampe hôtel yi ak yooyu ba ñu defee ne Espagne ñu ne daw leen guddi gars yi daw commencé dugg ci dëkk ba mu yàgg ñu gis ay car rapide gis ay. jàpp ne nag ñu ngi. voilà le temps ñuy ñëwaat fekk borom daal di def mais li booy def loo xam ne c'est interdit mu doo mën a porter plainte sax. boobu mën a dem sax jàpp waaye. c'est illégal yaa lekk sama xaalis. voilà. parce que nekkoo ci yoon mais docteur tamit foofu ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem Espagne muy Tenerife ak ni mel gis nañ ñu si bëri tamit buñ demee duñ dellu si dañ fay des est-ce que loolu tamit du arrangement waa Espagne. ci main d'œuvre Espagne dañu am benn loi boo xamee ne xam nga ñoom dañu souffriroon de la dictature sous Franco. d'accord ñu dem doon daan leen di exilé wu di daw ñoom fi seen dëkk. bi ñu gisee difficulté buy daw bi ñu ñëwaatee ba jëlaat seen dëkk dañu woote benn loi. képp kuy ñëw wolof sax en wolof tukulóor am na ci moolaade defe naa président Macky xam na ko kuy moolotoodo wallete ku daw di ñëw ku daw si ñëw dimbale leen ko parce que ñun dañu mës a daw di daw ku ñu doon rey ku doon Franco am dëkk yu ñu dimbale mais am na dëkk yoo xam ne daawu ñu dimbale mais ñun léegi comme moom nañu suñu bopp dañu woote benn loi koo xam ne da ngay daw dara da ngay daw xiif da ngay daw dee da ngay daw politique boo ñëwee dañ lay accueillir déjà loi boobu déjà moo fa nekk moo tax bu doo atterrir mukk ñu ne la dugaatal ci bateau nga dellu wala ñu tere la atterrir xam nga duñ la tere accosté. mais au contraire ñoom ñooy jëli sax jox la mbàjj jox la kii bu tàng dugal la fenn. faj la sax léegi nag laaj la monsieur Thiam est-ce que am nga mbokk Espagne. nga ne waaw Babacar Niang sama mbokk la. mu am adresse am lu wóor numéro ñoom ñoo lay fayal billet de train wala avion sax parce que Tenerife xam nga nekkul ci biir Espagne. nekkul ci biir Espagne ñoo lay fayal billet d'avion nga dem foofu. deuxièmement ñu ne la am nañu ay borom tool de. yu soxla 40 personnes 50 personnes 100 personnes seen adresse a ngi nii seen billet d'avion yaa ngi nii jël leen avion ngeen atterrir fële bus dina leen jël si yóbbu leen ci tool bi xam nga lu ñu leen di fay. xam nga ñaar la ñu di fay. non 10 euros par heure. 10 euros par heure mooy 6 000 francs par jour 6 000 francs par heure. par heure nga liggéey 10 heures de temps mu doon ñaata. kon de xaaral ma teg micro bi léegi hôtel yi Espagne. donc da ngay am 60 000 francs par jour. 60 000 francs par jour loo xam ne Sénégal fii boo ko toogoon di ko liggéey weer lay am wala des semaines un mois complet 30 jours nga am 1,8 million officiellement ministre sax mu waaw mais te loolu aussi tamit docteur doon duñ ko légaliser ba jàpp ne tamit mbëkk mi baax na loolu tamit du tax mu nekk raison bu voilà yàgg na Sénégal yàgg na Afrique bi waa Saint-Louis dañ daan dem saison ñëwaat boobu dëkk bi neex na boobu coof yaa ngi avait pas beaucoup de ngay toog mu yàgg xale yi bari ñuy dem pêche di am lu ñuy lekk duñu yàgg ñaar ñett ñun de dañu bëgg a dem Tenerife ñu taal seen bateau dem Tenerife def seen saison ba pare ñëwaat d'accord comme ni ñu daan def Casamance gis nga waa Ngor waa Yoff waa Saint-Louis ñu daan jël gaal ñu ubbi Casamance
kii nu mu tudd plage bu Casamance bu rafet boobu. Kafountine non Cap Skirring. Cap Skirring foofu lañu daan defar seen i néeg. nekk fa ba ay seen cabaret saison jeex. ñu dem xam nga distance boobu ñu def parce que àdduna de Tenerife. exactement àdduna Tenerife te avant ça def naa bi ñu amagul indépendance les îles du Cap-Vert. les îles du boo Cap-Vert àggee aussi île du Cap-Vert rek da ngay nekk en Portugal. exactement donc mën nañu def accueillir. Exactement. donc loolu dafa yàgg am. léegi nag mu dem ba difficulté yi am gars yi bëgg a xam temps yi nga xam ne Sénégal kenn xamul fu mu jëm ñuy tirer ay fetal di leen tere ay réunion xamuñu fu dëkk bi jëm bon ñu bëri dañu ne fii dañu dem donc là maintenant c'est des vrais réfugiés politiques. du fait que aussi dañuy tëjaate facilement. xam loolu tamit boo nekk ci dëkk boo xam ne am na comme oppression xaw ma. oppression politique au niveau de la oppression de tes idées oppression de ton parti bon. Ça favorise aussi l'exil. voilà ñu jeexalee fii rek docteur gisatuñ bracelet Pastef bi sa loxo. mu ngi ci bopp. ah mais lu tax loolu. bracelet boo am nañu ne mag bon ma daal defe naa xamee nañ ma ko ba pare. waaw defe naa jaratul may wane ne fan la du question faran. question bokk la. idéologie bokk fu injustice wañ ko war a lutter. defoon naa ko en 2011 pour Macky. ren kii moo aaye ñu ngi ko koy defal. d'accord. d'accord sans autant aussi tamit séntu ëllëg bu fi nekkee président comme ni ko ñenn di xalaatee. loolu du leen faral di daal yenn xalaat yooyu ñu ne par exemple nit day yor société am taxaw di jàppale nit pour ëllëg di séntu dara ci moom. moom ñoom ñoo koy forcé nit ñi sax ñu def. dëgg la wax naa la amoon naa benn directeur société bu rëy moom ñi présenté yëpp lay may ku ci nekk président mu ñu récupérer xaalisam. mu ngoog bon temps yooyu sax ñaar ñetti président la doon am. candidat. mais enveloppe bi muy jox kii nekk à la présidence moom la daan jox kii nekk à l'opposition. d'accord bés bu affaire génnee mu am les portes ouvertes. bon mais man de loolu intéressé moom parce que tollu naa foo xam ne vraiment li ma intéressé mooy dëkk bi suñuy doom ak suñuy set yi nar a ñëw. d'accord dëkk bi naat demee ñu mën a décider kan la ñuy voter sans problème. ñu am parti ñu mën a porte bokk ci parti boobu. ñuy manifester ñu autoriser ñu. ñuy manifester ñu ba ñu tirer ay balles. ku yor xeer ñu jël ay balu fetal di la ko tirer. kooku ku ko dénoncé wul Sénégal xaw ma loo bëgg ci Sénégal. mais est-ce que les espoirs sont permis avant 2024 de voir un Sénégal. bon déjà les institutions sont en train de se réveiller. d'accord bu ñu demee magistrat bu sant Faye lu ñu yaakaaroon ci moom lu ñu ko waxoon ne bu ko wax mu wax ko ne kii am na droit parrainage na bàyyi leen ko mu parrainer il n'est pas radié de la clinique, il n'y a aucune condamnation qui l'empêche de radier. bu ñu demee même viol bi jëkk sax bi ñu ko accusé viol mais kooku xam nga dafa jugé par contumace mais au moins en leur donné loo xam ne yëpp complot la woon nee na viol mosul am xam nga magistrat boobu il est courageux am na beneen magistrat ancien procureur Diop bu nekk à la retraite bon kay da ngeen di wax bu ñu nekk à la retraite ils n'ont plus de risque peut-être mais ñi nekk en plein dans le travail dañ naa dañ lay radier wala dañ lay affecté feneen wala dañ lay xaw ma mettre en armoire xaw ma tiroir. en frigo oui. bon loolu nag defe naa moo tere beaucoup de fonctionnaires wax seen liggéey mais defe naa y a un petit vent de revenir à la réalité. bon defe naa léegi ku ñu jox dossier ne ko condamné kii. bon nee nañ duñ ko wax sax ñoom duñ ko wax parce qu'ils sont hors de kii mais bii moom gis nañu ko kii nee na kii am na droit magistrat en toute sérénité. wax naa ne kii. nañ delloo turam ci liste électorale frère dafa bokk ak xaw ma frère kan. waaw lien parental ci la Sénégal ñëpp bokk. Sénégal ñëpp bokk. exactement lien parental du tax ñu bañ a juge boo waxoon ne sa jabar la wala sa doom la def naa lien parental sax am na fu mu yëm. lien parental la ñuy wax ne sa mbokk warul a juger. mais de là parce que da ngeen bokk fu ngeen naanee ataaya nga ne amuloo droit juger kii. bon je pense que même les magistrats font la part des choses. d'accord te c'est autre chose. même en médecine même boo ma dooroon tey nga saaga ma boo ñëwee ma lay fekk. exactement donc am na quand même une déontologie bu nekk dans chaque profession. que am na distance booy jël par rapport à argent te buy juger du moom kenn un tribunal tu n'es jamais tout seul. non. normalement 3 éléments la ñuy teg. il y a le président du tribunal mais il y aura 2 autres juges yoo xam ne dañuy joxe seen. assisté. voilà xam nga doo mën a nekk ça veut dire que moom bu juger ça veut dire que 3 juges wala 2 juges étaient d'accord. sur 3 il faut que majorité bi. les 2 au moins soient d'accord jugement boobu bu génnee. du monsieur Faye rek moo ko jël du maître la ñu ne wala président. président Mame Bassi Bassi. Sabassi Faye. Sabassi Faye. moom jëlu ko moom kenn. non il y a des assistants. des 3 donc en plus il y avait le représentant de l'État. de l'État agent judiciaire de l'État. non le procureur. le procureur de la République exactement. le procureur bi dans un tribunal procureur mooy wax ne kii. mooy teewal. premier procureur lu mu waxoon Cour suprême.
tu vois moom di premier cour suprême wax premier procureur cour suprême wax dañ ko kii deful dara bàyyi leen ko président bi ñëw dagg kii bi yoon magistrat bi si boppam moo dagg ne la mais bon bi ñu accepté bële war nañu accepté bi moo tax ma ne la loolu daal mooy suñu problème est-ce que on est vraiment léegi nag man dama yërëm entre Guillaume et président Macky est-ce que lii xew il est au courant est-ce que amul ñeneen ñu nekk ci ginnaawam ñuy def leneen man dañ ma arrêté woon fii mais bi mu ko yëgee dafa leen bàyyi leen ko moo envoyé oto ñu jël sama indiwaat ma ba fii. exactement moom moo def loolu. Juan Branco. bi ñu ko arrêté mutul 48 heures. ñu bàyyi ko mu dem moom ci boppam fi mu dëkk français ñoo koy garder. présidence même na ay français yu fay fanaan. ay militaire français wala ay kii civil yu fay fanaan. moom xam na ne li mu dépendre ci France. la France Afrique. fii mu dëkk fii fi muy fanaan dafa am porte buy dem directement. sur la base aérienne. sur la base aérienne. D'accord. Donc kooku. vraiment war nañu y a des questions. La population même s'est rendu compte. La population des hommes de tenue la police des frontières ñi ko waroon jàpp depuis Gambie ils ont fait exprès bañ ko jàpp. kii ko waroon wat bi mu dugg président war na ko. non def prison. en tout cas yow bu ma dugal bul bàyyi bu ko bàyyi kii bu ko wat. am na question yu bëri yu ñuy posé. donc yooyu yëpp day wane ne am na ñu lu ñu def ci ginnaawam. loo xam ne en pensant qu'on lui rend service alors qu'on ne le sait pas. on le sait pas. Parce que la ñu dem arrêté la ba pare di commencé di ko rendre compte voilà on a trouvé on n'a pas trouvé bon. day xaw a jaxasoo. mais foofu nag dégg naa enquête bu ñu def 4 exemplaires la ñu def benn exemplaire pour Motar moo ko yóbbu directement présidence. ñu xam rapport analyser xam mais balaa ñu koy arrêté nag est-ce que les instructions qu'ils reçoivent ça vient d'où. exactement loolu mooy suñu problème. voilà loolu tamit lu jar a laaj la. loolu nag nee na c'est possible parce que man gérer même benn bâtiment nii rek de 5 étages avec 100 employés rek de gis naa ne am na loo xam ne doo ko mën a contrôler. doo ko mën a contrôler léegi nag bu bëggee contrôler un état avec 1 million de fonctionnaires 1 million de militaires 1 million de policiers. c'est autre chose day xaw a doy waar docteur ñu ngi lay jaajëfal. jaajëfal nañ man di ko remercier bu baax a baax ci nangu dalal bi ñu dalal ngir entretien bu am solo bi ñu jàpp ni rek lépp luñ ci wax njëriñ lay doon ñi ñuy seetaan di ñu topp ci Total New Media leen wax ni wéy leen di abonné di ñu topp ci yeneen jotaay yu am solo dinañ ci ñëw ak yéen saa su ne ci xibaar ak noonu tamit li nga xamante ni moo soxal réewum Sénégal topp leen ñu wéy leen di abonné di bës cloche de notification ñun la ak si jegantoo la ñuy gën a xamante jërë ngeen jëf. sëriñ bi soxna si bu dee yaa ngi soog a dugg ci chaîne bi di TNM TV ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ba noppi bës sa cloche de notification bi ngir mën a jot suñu vidéo